bismillah ñu fas yéene dellu si am beneen téer bu ñu def kàddu boo xam ne moom it téer bu gàtt la bu jëmoon ci diggante ñaari way dencante nañuy ànd ak teggin ya am mbokk mu ko sàkkoon ci noonu noonu ko tudde woon ar risalatu tayyibatu fi umuri sawjiya wala boog at tuhfatu saniya fi l xuquqi zawjiya moo tax fegg yi loola ci nekk ar risalatu at tayyibatu fi l umuri sawjiya aw at tuhfatu saniya fi l xuquqi zawjiya ñu ngi ko fas yéene def kàddu nag ci bisub alxames ci tolloog fukk fan ak ñett ci weeru rajab ci atum junneeg ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay ko war a dëppoog ñaar fan ak juróom ci weeru février muy février ci atum ñaari junneeg ñaar fukk ak benn muy 2020 yàlla na ci yàlla def tawfiq te nangu ko bismillah ni ko tàmbali woon ci a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim allahumma laka alhamdu bi adadi man hamidak wa laka alhamdu bi adadi man lam yahmadak wa laka alhamdu kama tuhibbu an tuhmad allahumma salli ala sayyidina muhammadin bi alihi wa sahbihi wa qadimihi ahmada bi adadi man salla alayhi wa salli ala sayyidina muhammadin bi alihi wa sahbihi wa qadimihi ahmada bi adadi man lam yusalli alayhi wa salli ala sayyidina muhammadin bi alihi wa sahbihi wa qadimihi ahmada kama yuhibbu an yusalla alayhi amma ba'd fassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh yow sunu soppe ahaana allahu taala ala alhidayati wa dawaami alayha xayaatan wa mamaatan wa xasrana fi sunnati cheikh alqadim yowm alqiyaama radiallahu taala anhu li nga sàkk woon ci nun ci leeral ci tënk lu aju ci diggante ñaari way dencante maanaa nit ak soxnaam ci ni ko lislaam gisee te am ñu koy umpule ci yenn mbokk yi loola la ñuy jéem nii taqabbalallahu taala minna bi cheikh alqadim radiallahu anhu la ca jiitu moo di war na koo xamal bu wér lépp lu mu war a fas ci pas-pasi diine te di ko ca xiirtal te di ko moytuloo pas-pasi bidaa yi te di ko xamal te moo ko war a xamal faratay diineem yi ko war bu ko xamul moom góor ga kon na ko jàngi ñëw di ko xamal mbaa mu bàyyi mu koy jànge ci ku ko diineem doy te di ko soññ ci jëfe farata yi te di ko ànd ak moom fexe ba soxna sa xam ne xotti war may diine mooy jot meram mooy jot mbañam fexe ba soxna sa xam ne xotti war may diine mooy jot mbañam te moytu koy dimbale ci mooy niki xeesal ak yenn sol yi ci di ko jox la mu koy defee war na it mu xam ne li muy bëgg ci jigéen ga moom it loola lay bëgg ci moom muy fexee dab bànneexam ndéem dug mooy ni ko soxna sa di defale te buy joteeg moom na moytu fàttee bismillahi rahmaani rahim allahuma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaan ma rasaqtana allahuma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaan ma rasaqtana boo ko waxee bu ca doom sosoo saytaane du ko mën a lor ibnul xaaj rahimahullahu taala wa nafaxnaa bi xilmihi nee na boo gisee ku baax mu am doom ju xaw a doy waar bu mu tax nga sikki ne xadis bi wax lii daa wérul ndax nee na bërëb bii ñu koy waxe moom fa sa bopp daa jafe nit mën na faa toll bànneex ba not ko mu fàtte ko te balaa joteeg moom na fo ak moom ba yëg ne soxna sa yëg na boppam bu baax mu door a joteeg moom sayidi ahmad zarruq radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi nee na di fo balaa ngay jote dana tax bu doom ja juddoo amum xel dana tax bu doom ja juddoo amum xel muy am xel waaye bañ koy def dana waral mu gàttum xel fooga nag nee na mooy lu mel ne di bës ween ya ak daraay xawraja nee na it macc làmmiñ baax na ndax nee na saa yu seeni lor dajee dana waralu bëggante nee na fóon ci diggante ñaari bët yi danay waral ak teqalikoo na moytu di joteeg moom ci waxtu julli nee ñu danay waral doom juy dog ay waajuram ñoom ñaar it bokk wenn sagar wu ñuy fompoo it nee ñu baaxul nay moytoo roy jotey tubaab yi ndax ñoom diina tënku leen bu xaraamul itam du mañum rus te dañ ñoo digal ñuy wuteeg ñoom
nañuy moytu kenn di xool awray ka ci des ndax mën na caa gis lu ko soof te bu ko xoolutoon du ko gis te nee ñu it baaxut ci wér gu yaram nee ñu mën naa waral doom ju ñàkk kersa waaye nag araamul nag wallahu taala alam te nee kaf ak moom di maslaak moom te di faxanteeg moom waaye nay bàyyi xel diine ak mañum rus bu baax ca loola ba bu mu koy def ci kanami ay jaambur maanaam ñoo xam ne mën na leen denc moom mbaa mën nañoo denc soxna sax na digg doomu ca loola tana digg doomu ca loola dana fexe ba mu wekk ko ci wet wormaal ko tanay mer ak a xul ci seeni barab ni ko bu ñu xottee worma yi diine na xam ne ëllëg du dugg àjjana te lijjantiwuñ seen diggante ba xam amee lu ko xaq ak ba xam jaarale woon na ko fa ñu ko santoon wala déet dana xam ne sëy du bànneexu kese te jigéen matul te wóolu ko moo tax ñu dénk ko te kuñ dénk dees na ko laaj ëllëg nu mu doxale ca lañ ko dénkoon mu koy muñal di ko jéggal te di ko digal yi di ko tere yi te ànd ci ak pastéef te mu ñor ko bu wér te ànd ci ak pastéef te mu ñor ko bu wér waaye bu mu ko cay manant maanaa forcé na xam ne jubal yàllaa ko féete woo te moom sax melul na mu bëgg melul ni yàlla bëgg mel ne te xam ne ëllëg ku nekk sa jëf noo ngi taxawlu fii ngir ragal muy gudd taqabbalahu llahu tabaraka wa taala bi jaahi cheikh alxadim alayhi akbaru ridallahi taala alqadim li ñu fi andi li ëpp ñi ngi ko li ñu fi andi li ëpp ñi ngi ci téere yi majmuha bi ñu dajale waxe sëriñ bi radiyallahu anhu ak an nasihatul kaafiya bu sayidi ahmad zarruq radiyallahu anhu ak almadaxal bi ibnul xaaj rahimahullahu taala ak al ibris min kalaami sayidi abdul aziz nanga ko tasaare ku ko jot it am nga ndigal ja tasaare ko ak noo ko mane wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin wa sahbihi wa qadimihi ahmad wa ummatihi ajmahin mi nga àggoon guddik alxamis fukki fan ci weeru kori ci atum junneeg ñeent téeméer rek fanweer ak juróom ca gàddaay ga ci Tuubaa Madiyana moom def kàddu gi ne mi ngi àgg ci bis bi ñu ko tàmbalee yàlla na ko yàlla nangu te gërëm ko alhamdulillahi li si hadaana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin